5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyikoo fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké am na ñoo xam ne dañuy wut liggéey ba sonn duñu am mujj yi dañuy tàyyel di def leneen loo xam ne yàlla bëgg ko Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk kooku. ki nga xam ne moom. Mbacké ñoo ngi lay déglu. daa wut ab liggéey mu tëkku. ndax war na koo taxa tayal. déedéet Mbacké waru koo taxa tayal moom. bay dugg ci yu nekk. bay dugg ci yu nekk. wallaahi dëgg la waaye am na ñoo xam ne dañuy mujjee découragé wu ci liggéey bi ndax dañuy jàpp ne ñoom seen adduna duñ ci mës a am liggéey. xanaa jàngul alxuraan. xanaa jàngul alxuraan. waaw ku jàng alxuraan daal te xam li yàlla wax moom yooyu wuroo ciy dugg te tamit wuroo doxalee noonu. te rafet yàlla rafet ci suñu borom njort. wa fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduun. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk ki nga xam ne dafa ñàkk lool ba amul dara. ki nga xam ne it. daa ñàkk ba amul dara. ba tax buñ téyee loxoom mu doon jël luñ ko joxut ñu naan ñàkk gee ko waral. bu jàngoon ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubiin. day rafet njortu ci yàlla rek te teg tànkam fa mu ko war a teg. jërëjëf Mbacké kàddu yi leer na Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké am na ñoo xam ne dañuy nekk ci mbiru àddina yi maanaam nekk ci seen yitte am yoo xam ne da leen të pour ñu lijjanti ko wala am yoo xam ne day tëj seen bopp ba duñ mën a nelaw Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk ñooñu. su dee koo xam ne itam ay yitte da koo dal ba mënut a nelaw guddi ak bëccëg. jàpp nañ ne yitte ju raw ji daloon sëñ bi moom nit mënatu koo yanu. yitte ju. ji daloon sëñ bi moom nit mënatu koo yanu. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké bëgg nañ ay leeral ci ban yitte moo daloon sëñ bi. ku defut dara. ñu ne ko ciix ci biiru njabootam. ay at. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké kon nan la mujjee def ak njaboot gi. léeg-léeg rek kenn ñëw ne ko njaboot ga lii njaboot ga laa mën na ko yokk mën na koo wàññi. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké loolu métti na loolu day yitte ju métti la. loolu jënn yitte lenn njàqare waru ko mën a féete kaw. allahu akbar wallahi Mbacké lii de dara gënu koo métti. waaye moom daa jàngoon amma yujibul muttarra ida daahu wa yakshifu suua wa yaj'alakum xulafa al ard a ilahun maa allah xayal ma tadakkaroon. wallahi Mbacké wallahi wér na lool te kàddu yi rafet na lool tamit yàlla na yàlla guddal fan wi te yokk taxawaay bi jërëjëf Mbacké kontaan na lool. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.